ko ci mom la ko jangé yalla xam nako gamu gi dess juromi fan ma gis ko nit ñangi bare lampe yaangi tak muy julli djublu wul ben xana djublu ndaka fi ci kursi bi djublu ci kursi bi way ci bir julli gi melna ni amna lu commencé di perturber julli gi tam ak sen nako melni special jang yalla xamnako naka la aksi rek te ci tankam la jëm ma degg ko wa yalla dogal ba mu passé mani dina am yëng touti yëng yëng ci rew mi yalla xamnako barki demb ma gisatiko ci lu mel nonu gentantu way bi yon ma ng ko fekk mom rek ka nek kenn nek fu mi ngi lal sajada ci eutti bi fi seus ci centre bi ma dal di daw ñew ba tolok mbagam ni ma barkelu ci waye mu melna dama delu gannaaw tuuti bayiko mu jituma mu dal di melni dafa tey sama loxo xeciat ma ba fa ma ñewon ma taxaw ñu julli ba selmal assalamu alaykum deful sax baqiyatu salihat defuko ndax am ku fa rombu te mu yakamti wax lu jëm ci koka woni ma ki fi rombu de Babakar deng la mom ko wax ci lam ñam ni ma dafa melni dafa bëgg joxe lox setal agul sax ci baqiyat yalla xam nako muni ma dab ko ndax dafa bëgg joxe lox ma dab ko rek ñew muy mbay bekk muni ko gor gi ne da nga joxe lox ñewal mu ñew rek fekk nañ ko ci baqiyat bi waye dalli yi musumi musuma gis mu dalli yu mel non bay mbeng yekati dalli yi ni ma wa musbi gis dalli yu mel ni maniko muko muni ma yi ken dotu ko defar baye nan ko maniko dalli ya nge xeng sax neex mo wax lolu bay mbeng deysan gor gi melni dafa yakamti nuyum Babakar dal di koy jox loxo rek ni ko lo wax ci dalli yi bay ni ko dalli yi dafa amatu parce que wax nonou rek mu dal dibe ma deg ci ni njabot dal yitel nako billahi man lol la ci deg wax na len ko neena len watul len ko njabotam yi wax na len ko de wax na ko serigne moustapha mi wax na ko pa malik mi mon soore ngi di ko deg man len watul len ko njabotam yi de ndax du len yamale dar tabarkalla tabarkalla waye tabarkalla ñi ñepp daf len daan fap ni dafa won na sax duñu mag ni gaaw mag non ñom mam buna mag yi nek xali yu tuti gor gi di len tek ni ci kawam di ray loxo yi ni ci bop yi gor gu bax nek ci wawan buñu wax mu se sam am dom bu gor rek tudde mako tabarkalla ñepp becc lolu dal moy li nga xamni mo xew tabarkalla goor gi mom ci bopam lepp lu ñu def rek yalla ak jëm mom mo tax ñu def ko waaw yalla xam na ko te def ko jaar bu lolu wéé mo ñu yar itam ci soppu ñu bax ni mo ñu ci yar pire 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 légui la koy wax man abdi djouf biñu ko né sengor da fay dem bayiko fi ma jëk ci serigne abdullah ko malik sédé la ci wax bi ngi tok maniko bort ko maniko bop ko legi lu ko may nit ni def ci bopam ni ko tidian nga sunu rew mi tass ba
mané ko bot ko légui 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 billahi mako ko wax muni ma dina ko bot rogam ci ko waaw ndax lool la xam la xam tabarakallah tabarakallah ku ne xam na ni ablay wad ni ma nga joxe bopam ci Touba waye su ñewé ba ci man nima waxal xali ma leen jur ndax yaw ba malik nak moy sama xal dañ waxulo waxtu ne waye moy sama xarit nak waaw buñ ma ci prison ba dañu jappante rek maniko prison mel non dafa metti maniko man xamna ko j'ai vécu cette situation là wallahi ndeysan wallahi ndeysan munima jambar de maniko wallahi ndeysan munima dama dan khundu munima prison lu metti la wallahi ndeysan munima luddul binu genné rek binu genné nak mu ñow taggu ci manima do bëgg séti am du maniko baax le na lu bëgg de mu dem séti ko ñow séti wat na tok rek ñu fat maniko lu la abdu wax munima def mané ndox sa bakkat maniko jiko doomu ndar jal maniko moko tay ne munima ndok sa bak wallahi ndeysan ne ma nga yaru jog nak jox ma ñaari jox ni ma ndok sa bak ndeysan motax aduna ku man defar rek boy bo defar waaw koku yeen ñepp ko bokk goor ak jigen ma la ndaw ku man defar rek defar waye yaq baxul de lool rek la tabarakallah tabarakallah señ babakar si lu ne netali na len ko ci mom wax na len ni nek na kajoon jogen dar bepp ci wu tay fi muy dog tol murito ko it dogal wax na len ko fu nek ci yoy yeb bëgg ngeen xam kilifa yi ngeen am ni seen xol tol am ni seen dënd yaato lu am solo la tabarakallah tabarakallah lu am solo la lu mata bayyi xel la itam lu ko moy rek mar day tali nit ñi kenn xamul li ñu bëgg kenn xam ko nit ñi kenn xamul li ñu bëgg bu ko defé kenn ku ne téyele sa morom tabarakallah tabarakallah loolu moy li fi ne ndax chinois yi dañ wax ci seen philosophie ni surga amul dañu surga amul la preuve en est que ki nga ne may kilifa mooy sama surga mu jëlee bagage am génn rek ndeysaan yaay mujj nekk surga ba dootoo xam sa looy de wallaay nga defee ñëw nga naan dama amul mbindaa nag dama deful li defuma la fekk rek yaa ko def waaw surga amul de wax la ko buy dem rek yaa cay des yow kenn nekk sa surga bopp moo tax surga amul ñëpp yam waaw loolu la yàlla dogal tabarakallah lu mat di bàyyi xel la lu mat di bàyyi xel la kilifa yi ma xam yépp ma xam ko fii mën a xulug ñoom ci seeni bureau amu ci koo xam ni du weer bu jot dana am jakaay ak yow waxante ak yow aduna bu baax parce que lool la xam xawma leneen waaw lool la xam xawma leneen tabarakallah tabarakallah sengor daf ma ko daan wax waxtu wu nekk waxtu wu nekk waxtu wu nekk ni ma dang ma fàttali benn prince grec bu ma xamoon ku bëggoon sañse la booba wax na dëgg ku bëggoon sañse la waaye booba dafa di ndaw dëgg yàlla ni ma dang ma ko fàttali wallaay sengor ku yiw la billaay buñ ko bàyyeeg boppam rek du def lu ñaaw yàlla xam na ko maa ko xam ci moom maa ko xam ci moom nit ku yiw la maa ko xam ci moom buñ ko bàyyeeg boppam du def lu ñaaw mukk maa ko xam ci moom wallaay ndeysaan mujj na woo ma nii alaajaal yàgg jaan toog nii maître du di caam toog nii
munu ko dama bëgg wax dara cheikh ci seen kanam yeen ñepp ca moy bu ñu amati intermédiaire parce que intermédiaire dafa yaq waaw ndaysan ñu doxal ko ci bobu façon rek mu melna intermédiaire du yeppay yaq mukk mom mo xamul woon rek rew mi xam xam bu doy amna fi ño xam ni liñu mënal kilifa kilifa mënal ko bokko man xam na ko yalla xam na ko ba tan na lolu ci guddi yonent bi ni xaj nañu ci leram xaj nañu ci barkem xaj nañu ci yiwum xaj nañu surtout ciofel bi amna nuko xeyna dañu matul waye ciofel bi mom mi ngi fi dañu matul waye ciofel bi mom mi ngi fi yalla xam na ko mu melni kon nak bunu yabo rek diko yaakar te momit mu xam ni dañu matul rek waaw momit nako xam mo gën mu xam ni nun dal dañu matul waye mom rek lañu am nak amunu keneen waaw nek fi la sayyid al-hajj malik wa khawta abdullah ta'ala anu cha ma'ruful tarikhi deysan gor la gu baxon ta am ci ru yalla te juddo ci famille chrétienne gannaaw ga mu jox bopam yonent bi yalla defal ko fatih yu la ken manul netali ba labbe bako bako ngenté won sax mu jëne de xaritu ben bakanam yalla xam nako mom nak mawdo ni dafa yene rew mi jam ba nit ñi nañuy jang ñaanu ma'ruful karhi muni nekkon nit ñi di jang xam nga ci tagganti nit ñi rek mu daldi dem way ko dem jox ko ñom gor gi ale male jox ko ñom mam jimbi falmi xam ngeen mam jimbi moy jigen ci daan wër ci wawon di way lamu don way non ci ma'ruful karhi la joge mawdo def ko way ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokal degg na rew mu ñu koy jange rew ma du ñatt te musiba du fa am yalla ko defalon ma'ruful karhi mawdo way ko nak ñom mam jimbi ñi di wër ci mbedd yi di ko way fi ci tawal dafa melni nak ay dessiné ngi ken deggatul ku ko way fen xamna kon nak mu ngob yobante maître wad bango gën xam mawdo nak moko way waye gor ga ko teurel mawdo da fay way ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokal wallahi ndaysan allah hasbi li dini hasbi allah bari nañu ko mokal ci xalé waye dañ ko dul way koy Allahu hasbi di dini hasbi Allah lima ilayhi ihtimami hasbi Allah li kulli baghi alayna daiman abadan kada liman yahsuduni hasbi Allah Allahu hasbi liman bisu'i kadina kada ka inda mamati hasbi Allah wa inda ma nusiba al-mizan ma'dirata narju an-nabiy al-huda qul hasbi Allah الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله يا رب صل على المختار من مضر في حقه قل في حقا حسبي الله كما تصلي على آل صحابته ما قال عبد منيب حسبي الله الحياة wessu lolou wessu lolou ñu jang fatiha jang ñetti salatul fatiha ñun ñepp xamni ma'ruful karhi suñu kilifa la wallahi bokul ci tariqa muridiyya bokul ci tariqa tijaniyya bokul ci tariqa qadiriyya ay suñu kilifa la non la yalla def
kenn ku ne jang fatiha bu sel ak ñett salatul fatiha ñu jël ko rek fas yene diko jang rek bu ko defé nu bayilé nak kilifa yi ñu continuer ak yeen ci walu jang mi tay ñaan yalla may nu fekk na gën di wonte mo rafet te itam ñu ndokkel suñu bok ci suñu kër sople di suñu wayjur moy serigne mohsin jobbu ndar soxna sukkal jël ma man mi wa serigne babakar niko mohsin job rek la ci woon yalla xam nako kon nak okay wallahi ndeysan lolou baxna di tanam la jëm inshallah ci katunu yalla jogo guma way ngeen jang fatiha bu sel yett salatul fatih ñu joxante ko ñun ñepp bokko Thank you.